أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة يفقه القول. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki waa Arparba seen doom la seen taalibe Jabel ibn Salih Ndiaye ñëwaat ak yéen jën wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki bi ngeen fàttalikoo suñu yóbbal yi weesu ñu ngi woon ak yéen ci suñu borom ni muy misaalee ci alquran karim ci doyadik àdduna, ndax waxoon nañ la thème bi ñetti partie lañ koy def te ba léegi ñu ngi ci première partie bi muy gis-gisu alquran. ndax ñetti partie lañ koy def ba léegi ñu nekk ci première partie bi mooy gisinu alquran, lan la alquran wax ci thème bi ñu jox muy doyadik àdduna. ma wax la ne la suñu borom comme ni mu koy faral di defee ci aay mi tedd yi di ñu moytuloo yi nga xamante ne ëllëg mën nañoo jural ay fitna, mën nañoo jural ay problème. suñ borom nag tey ndeysaan nañu yéene ngi fi rek di ëppalante alal mel ni da ngeen fiy sax, di puukarante seen biir mel ni da ngeen fiy sax, ngeen di jurante nag mel ni da ngeen fiy sax. waaye xamu leen ne mi ngi mel ne li ngeen di def nii daf xanaa mbay bi rek yeewu leen. su ngeen gisee taw bi bu tawee ba pare ba dugub ji meññ ba lépp meññ ngeen gis ni mu rafetee, ngeen jékki-jékki ñaari fan ñetti fan ngeen góob daldi tool bi daldi wow kongu nga xool mel ni foofu mosu foon a am ndox wala mel ni mosu foon a bay. waaw ngeen baal ma comme man mosu nekkuma spécial ci wàllu mbay, ndax mbay moom mosuñ koo def, xamuñ sax ni ñu koy defee fa tabarakallah, ngeen baal ma. waaw waaye alxuraan noonu la ko misaalee ndeysaan. waaw boo demee ci saar ba la ci suratul hadid, waaw ma ngi ko fay wax ya'lamu annama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takathuru fi l amwali wal awlaadi ka masali xaythi ajabat kufaaru nabatuhu summa yaxiju fa taraxu musfarran summa yakunu xutaaman wa fi l axirati adabun shadid waliyasu billah wa maxfiratun min allahi wa ridwanun wa ma alxayaatu dunya illa mataaul gurur. suñ borom nee na yow mi yor sa tool di ko bay nga gis nawet bi ni muy naatee ni muy rafete, nga toog ay quelques weer nga romb fa mel na foofu bépp musu fa nekk wala mel na musu ndox musu fa wàcc. yaakaar naa loolu war na nekk leçon pour yee leen suñ borom mooy wax ndeysaan. kon gis nga de kon yéen a ngi fi nekk di ëppalante ba pare di jaayante puugara seen biir. waaw ki am oto bu rafet di wan ne man ma am oto bu rafet, waaw ki am 4x4 di wan ne ma am 4x4, ki am kër gu rafet di wan ne ma am kër gu rafet. kenn ku nekk li nga am ci bien matériel yaa ngi koy puukar ak sa morom, kenn ku nekk li nga am ci alal yaa ngi koy wane sa morom. waaw suñu borom na acca rek, pourtant da ngeen a yeewul rek, mais bu ngeen xoolee taw bi ak meññante bi ni ñuy naatee benn moment jékki-jékki mel ni musuñu dara musu fa nekk wow koŋ, mais loolu war na leen a yee. même bu fekkee xool leen sax ñi seen mbokk yi dee bokk, waaye xool leen ci meññante yow mi bay sa tool moment bi ngay bay diggante août septembre octobre ni muy mel ak ni muy naatee, nga gis ni muy naatee, nga jékki-jékki ko décembre janvier nga gis wow koŋ mel dara mosu fa nekk. loolu war na leen yee wax dëgg yàlla. ak ndox mi nga xam ne day wàcc jur yi di lekk, jur yi léeg-léeg nga gis leen nga jàpp jur rey nga naan a jur ba fa nekk nekkatu fa dèjà yaa ko moom. waaw xar mi yaa ko moom wala nag bi yaa ko moom nga di ko yar ba si yàgg jékki-jékki rey ko, wala xaram tabaski bi nga jékki-jékki rendi ko lekk ko ñaari fan ñetti fan ana xar mu nekkatu fa te pourtant aduna baa ngi dox. yow tamit jàppal la bés dina nekk tamit noonu lay demee ci yow, moo tax kon nga war a bàyyi xel. waaw même moo tax exemple boobu joxe na ko fële sax ci suratul Yunus innama masalu nu mu ko waxatee sax ngeen baal ma aaya ba waay innama masalu xayaati dunya kama in anzalnahu min as-samaa'i faxtalata bihi nabatuhu al-ard mimma yakulu an-naasu wal an'am hatta ida axadat al-ardu zuxrufaha waaw dem ba naan wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alayha ataaha amruna laylan aw naharan fa ja'alna hasidan ka'an lam taxna bil ams kadalik nufassilu ayaati li qawmin yatafakkarun. waaw
moo tax foog ñuy réfléchir suñu borom ne jarul sax ngay sori fi nga toog rek ngay toog xam li xew. wallahi moo tax yàlla na gis nga bu ngeen xalaatee ngeen réfléchir rek du ngeen jàppe àdduna muy dara ak cër bu ngeen mënti am. waaw gis nga ndeysaan da ngay gis ñoo xam ne cër buñ mënti am da ngay sentir ne ñii seen xol yàlla rek ci nekk. parce que aussi loolu aussi foog ñu leeral ko. waaw am oto bu rafet am kër rafet sol yére yu rafet waaw taxul nga bëgg àdduna de. waaw am bëgg àdduna ci xol lay nekk. waaw loolu aussi c'est à éclaircir wallaay du kuy sol bële yëre yu rafet tout le temps wala kuy sànc lu rafet déedéet islam dafa bëgg loolu sax. islam dafa bëgg li nga am yàlla xam ne carrément xéwal gi mu lay xéwale yaa ngi koy wane loolu dafa baax. li muy bañ mooy puuk réew wala jàpp àdduna bi muy dara am na ci ñoo xam ne ndeysaan seen xol yi dara nekku ci yàlla xam na ko dara nekku ci àdduna te ñu ngi oto yi rafet yi ñuy dawal dañuy jàpp ne yàlla leen ko may rek duñ ci yëg seen bopp mukk. kër yi rafet yi noonu soxna yi rafet yi noonu doom yi njaboot gu barkeel gi tabaarakalla amul dara lu ñuy yëg seen bopp dañuy jàpp ne lépp yàlla leen ko may. moo tax yàlla na gis nga loolu boo ko defee ëllëg boo ñëwee yowoon xiyam du ma la teg benn problème wallaay ne sa alal li muy bëri boo ñëwee dinaa la ko ñoŋal waaw yàllaay wax de waaw boo demee ci suratul muhammad lay ndeysaan saar woo mu tuddee muhammad sallallahu alayhi wa sallam suratul qital waaw yàlla wax na fa wax ay bu neex ci borom alal yi ñi nga xam ne yàlla may leen as tuut yàlla dafa wax ne innama xayaatu dunia laibun wa lahwun wa in tuminu wa tattaxu yutikum ujurakum waaye wala yasalukum amwalukum ndeysaan aaya bii neex na yàlla nee na gis nga bu ngeen jàppee lu ngeen mënti am richesse bu ngeen mënti am alal ju ngeen mënti am ak lu ngeen profit bu ngeen mënti am ci àdduna bi ngeen jàpp ne mbiru àdduna la kese la ngeen gëm yàlla ngeen gëm ma man waaye tamit ngeen ragal ma man xam ne lii ma leen jox ni yàlla maa leen ko jox te fii ngeen koy bàyyi ngeen def loolu seen bopp nee na bu ngeen ñëwee ëllëg àllaaxira yu'tiikum ujurakum dinaa leen fay waaw c'est loolu du ma yem ci fay leen de waaye wala yasalukum amwaalakum seen alal kenn du ko laaj dinañ ko sàmm ñoŋal ko ndax ëllëg ku fi indi alal dañ ko vérifier waaye sa alal boo ko indi maa koy topp damam normal mbokk yi xool leen loolu fa tabaarakallah waaw gis nga kon moo tax nit mun na am xéwal fii ci àdduna ba pare ëpp sax ki amul xéwal waaw ndax bu fekkee li nga am da nga ciy jaamu yàlla jàpp na alal ji yàlla la ko jox rek day demaat wala da ngay dee bàyyi ko fi oto bii nga yor ni boo rombee nit war koo mën a yóbbaale néew di yoon yóbbaale ko te yàlla tax sa kër nga tabax ko ba mu ne yàmbal ak mbokk bu ñëw nga du fi dugg dem teg xaj ca buntu kër ga xaj waaw wala def fa benn gardien kenn du dugg yow ak sa jabar ak sa doom kese waaw tabax kër gu na boy étage nga ne kenn du dugg ay dañ ci bàyyi xel waaye nga tabax sa kër ba mu ne boy mbokk bu ñëw ndeysaan am jafe-jafe ci dëkk bi nga dalal ko di ko jox muy dund oto baa ngi nii ku bëgg a dem nga ne ko jëlal yóbbu ndeysaan ak yeneen suñu borom nee na boo defee loolu boo ñëwee di nga xam ne mën nga fi fekk waaw lay ndeysaan moo tax yàlla ne nit ku bëgg àdduna ma fay la àdduna ku bëgg àllaaxira ma fay la àllaaxira waaye ku bëgg ñaar yëpp mën nga ko am waaw kon yàlla may ñaar yëpp ñoo am àdduna am àllaaxira ndax moo dàq nag man kaana yuridu sawaaba dunya fa inna llaaha sawaabu dunya wal axira wa kaana allaahu samii'an basiir yàlla nee na maa ngi toog di déglu maa ngi xool wallaay ndeysaan nee na lu waay indi bu ne lu waay indi rek incha allah bu ñëwee fekk ma fi su fekkee alal la bëgg àdduna ma jox ko àdduna kese bu fekkee àllaaxira rek àdduna la bëgg ma jox ko ñaar yëpp waaye maa ngi toog di déglu wallaay ndeysaan waaw wa kaana allahu samian basira nee na maa ngi toog di déglu maa ngi toog di seetaan di xool fa tabaarakallah kon yàlla ñu may ñaar yëpp nag waaw yàlla ñu may àdduna fa tabaarakallah jox ñu alal yoo xam ni loo xam dinañ ci mën a suturoo ñun ñëpp di jaay seydina sallallahu alayhi wasallam waaye nag alal jooyu boo ñu ci jox ëllëg yàlla moo nekk ngir nattuñu waaye ngir ñu mën cee jaamu yàlla bu ëllëg duñ def loo xam ne ëllëg dañuy woor ak seen digal barke alxuraan ñu ngi wàcc suñu kàddu foofu incha allah di leen jox dig daje suba ak jàmm incha allah seen beneen yóbbal seen mbokk loon seen taalibe Jabel Sali ibnu Sali Ndiaye ay mbokk yu ànd rek a neex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu